fii ci kër Ndeye Fatou Ndiaye di wax ne émission bi ñuy def nii li ko tax a jóg loolu mooy taasu ñu ne taasu la ñu dugg see taasu moo ñu tax a jóg taasu ci thème taasu ci lu am importance loo xam ne nit ñi buñ ko déggee dinañ ci mën a jëriñu xale yi nga xam ne ñoo ngi seetaan di meññeentaf yi nga xam dañ leen di ñaanal ñu màgg jëm ca kaw buñ ñu royee mën a roy ci lu baax ma bàyyi Ndeye Fatou Ndiaye mu def première nuyoom première bëritam xam naa dina saf waaye dama koy dugal fenn rek muy mu demal ma rek ci saytaane ak jaxasekat jafit bala koy ndaw korna waa bala koy ndaw subaana ko jey jafit jey jafit jey en tout cas nuyoo bi neex na